man content na ci terrain vraiment piano di mom mom c'est en 2009 la waxone ben talibé ni na fi chef gor gui sak c'est la ko mom moko expliquer mo imagine juma di ni juma ndari ni ndaysan juma ndari ni moko expliquer li yeb ak touche bo xol touche blanche c'est la mom en tant que musicien yow xam nga ni des touches blanches blanche voilà mino Masha'Allah. Hein? Faut que la chaise bute, mais il a beaucoup, non? Parce que les gens commandent en Chine. Hein? Masha'Allah, Masha'Allah. Ok. Masha'Allah, Masha'Allah. Je donne, je suis chaise du monde, d'accord. Je suis une chaise du monde, mais je suis une chaise du monde. Ah, mais je suis une chaise du monde. Je suis une chaise du monde. Je suis une té duma ko bokk ak kenn nak chaise bi duma ko bokk ak kenn mom bi mom ma sha Allah sama xewal gi content dama ñun ko détalé ko ko talibé xam nañu sëñ bi dafa généreux dëgg la ah ndax ñun mo ñaar mais li mom dëgg la ba la ici li mom xam nañu ko jox ñu bokk dëgg la ba té bokk ku ko joxe dëgg la manam amul lu ci bi dëgg la motax content na ci térangé dëgg la dëgg la ngeen wax bu baax ci sëñ bi dal ba la ici dëgg la terang ak rewmi ci man deug waay ni lool nak ci man barke ball yow mom lay ko mu jox dal bi tollu waxuma ni way kat yi beure wax deug yalla mu tan ma man mi sama jëm ju tuti ju ndaw ji nga xamni ni du dara ha ci ngone batay ngeen ne fi di installer yekati bi nga xamanteni ni mom moko def ak khalatam ak xalam ak xam xamam ak yeenam defal nako ba bitim rew ni sama talibé bi dong ken ki dong la ko yeen lolou terang ko gëna alhamdullilah lolou mom ci adina terang mo den ko metti rek terang du defal bu terang ko ko rek content na lol ba la essa content na lol ba pare nak bolé ma ci nak ak photo su buma xëyé rek yakkar mo moy photo de la révolution machallah machallah mon message deug la message la révolution dafa né am nak culturel am na nangam am na nangam waaw légui man dama japp né sama xam xam bu gatt révolution culturel bi wax da dañ ci bok deug la waaw dañ ci bok non non dañ ci lolou man bi mi ñëw ma wax ko ci dara mais comme ñun man depuis ay année mayeur communication xam nga da ngay xaw def ko ay message ko ci ko ci te man xam na dina ci wax ak mais message bi mu wax ni ni révolution pacifique culturel rew dañ ci bok waaw yow ay talibé rek la mbir lay doon mom ay talibé rek la waaw mbir la waaw talibé mom talibé rek ngay mëna doon deug la ndeysa waaw talibé mom da ngay taxawaay talibé deug la jëf talibé deug la wax waxinu talibé nangu yit nangu talibé yow loolu ñepp gis nañ ko ci yow sénégal waaw ba tax na yit nak ñun seen bi lum ñu wax rek dañ koy def ba deug la deug la tax ñun ñepp nak mom muy fi muy fele mam rek lañu yaakaar ndeysa deug la dañu yaakaar fi mom lañu yaakaar fe ngir mu jallaleñ kon nak bu boba mom dafa tax rek lu mu wax rek ñu dañ cey dal di dugg rek japp ko ndigal deug la tax nit mom ndigal rek lañ ko xam deug la wa ndigal lool nak dañu fasiyene wuy ba faaw rawati na nak bam ñu tanne deug la deug la ay mbir la Seigne Touba Diafra ñu gënal ñu mom rek lañu am ta mom la yaakaar amin ya amin mom la am fi tay ak rek ta mom la yaakaar deug na jërëjëf Balla Issa content na torop ngeen wax ko noko ci dina jot inshallah bax ya jeureu tawfik rek ñun mbekté lañu am sax ñew jëf ci li xam ngeen nit rew mi doon fi n'importe qui deug la ñepp xam nañu deug la wa té en tant que seen ay jeune frère deug la ñeen mën sédé ñepp gis nañu né yéne ak seen liggéey wa yéne ñu wax ci ara tégué deug la loolu do tan loolu do ndaw ak talibé da ngay def yépp talibé loolu da nga mëno nek talibé Seigne Touba ba paré né ci li la neex nak mom deug la deug la waaw da ngay bo denké talibé Seigne Touba mom da ngay def yépp talibé nak Waaw,
Kumba gawla doomu adama mourid bi duñ ko mën nañ di xol côté musicien bi ba baña baye xel dimension bo deug la wa zahirma seigne le mon fodon jëm jëm seigne tuba da ko wacc ci jamono pour mu baye xel yow nak mom burul dara dafa am symbole bo doon ci Sénégal won bon bu jëfënte yow li rek surtout affaire bi am na num démé yalla leen yalla wa am na num démé contane na yo gëna bëkk mo gëna bëkk jere jere wala ay sa contane na yalla leen yalla fay Ya no bi machallah. Ko dangay jël ay photo? Ni pièce unique la dé. Pièce unique la amone. Ah, c'est une pièce unique. Ah, yeah. Eh. Ma soya.